ah ayca waagaan ni leen ko waxee ba tey ñu ngi ci match bi match bi neex na trop commencé na mais gars yi ñu ngi remplaçant yi ñu ngi échauffé wu Dross sa gars yi ñu ngi ci biir de ñu ngi tàngal. waaw mais gars yi ñu ngi ci biir ñu ngi tàngal espérons que victoire lay mujjee parce que instant bi 1-0 la contre 1-0 contre. 0-0 non 1-0 Aba no stress moo mënee 1-0. non Aba dugalagul de Dross. dugal nañu léegi Kheucha moo dugal bii bi. dugal nañu léegi 1-0 ah. xëy maa ko yëgul. mais yëgul loolu foo nekkoon. maa tardé jubilé foo newoon. yee man. waaw kon daal jàpp nga ne dina terminer noonu. waaw yaakaar nañu ni noonu lay mujjee parce que match la boo xamante ne match xaritoo la c'est vrai mais ku sañoon am victoire ah. voilà parce que ñi footballal moo tax génération 2002 ku ne xam na ne équipe lañu boo xamee def nañu lu ne ci football mondial. def nañu lu ne ci football africain def nañu lu ne ci football sénégalaise tey nag di rafetlu initiative bi tout d'abord Aba di ko féliciter génération 2002 di tax ñu accepter affaire bi ba tey booloo bi am ngir ñu partage ensemble surtout ci période bi nga xam ne moom moo di période Ramadan du mois de béni nga xamante ni ñëpp dañuy def lu baax ku ci nekk ci sa passion ci ngay defee lu baax ñoom nag ñu ni ci biir terrain bi la ñuy ñëw seen passion bokk ndogu séddoo ensemble waaye aussi partager ensemble voilà donc loolu mooy initiative bi tout d'abord di ko rafetlu quoi. ñu ngi semaine passée bon sa organe emedia coow li bari na de. waaw loolu mënut a ñàkk organe de presse la organe de presse moom faaw coow li bari. départ de Malick thiandoum mbaa du indi benn fuite foofu. ah bon loolu am na. ah yëngu ko Dross baal ngay def. moo yëguma ko ah. non si nee na bind na lettre de démission te accepté nañ ko vraiment. non xam nga man nag ci weeru koor gi liggéeyuma. da nga jël congé. waaw dama jël congé jëluma congé. ragal ko stop quoi. da nga ragal ko. non ragaluma koor gi ragaluma koor gi. waaw mais ak ni ko gars yi yaakaare woon ñu gis ne waroon na def benn déclic donte yéen a ngi ci waaru yéen a ngi liggéey ñëw ngeen bokk ñëpp xam leen mais par rapport ak ni ko ñu bari doon séentoo. comme exactement. emedia waroon na def waaw mais bëm boo xam ne waaw mais loolu xam nga liggéey dafa am lu mu laaj muy step by step Serigne Fallou nee na tépp moo gën yurétte bu ñu ñëwee ni yurétte mën na yàqu waaye bu ñu defee tépp dañuy wan yoon te yaakaar naa yoon bi nu nekk nii Sénégal ñëpp gis nañu teg nañ seen bët nekkuñu ci affaire de amateurisme nekkuñu ci affaire de yaama neex danoo nekk ci les normes de télévision les normes yi nga xamante ni moom la groupe de médias war a doxee ñun ci normes yooyu la nekk. c'est-à-dire ñëwuñu di telli di rajax c'est-à-dire pour juste xool loo xamante ne que lii lu amateurisme la quoi. emedia dafa ñëw di liggéey professionnellement parce que ay professionnels ñoo fa nekk attends Mamadou Ibra Kane du n'importe qui amul droit de faute Alassane Samba Diop amul droit def erreur Boubacar Diallo waxi noppi kon nag sénégalais yi naan ñoom danoo ñëw instant bi gisaguñu leen non danoo comprendre bul fi ñu jëm donc gis nañu suñu grille de programme macha allah ci lépp luy norme télévision foofu la ñu nekk donc di féliciter groupe bi yëpp man dama fier ci ñoom ah man dama fier ci groupe emedia te encore une fois dama koy répéter plusieurs fois fu mu mënti nekk dama koy répéter ci biir terrain ngeen ma fekk boo leen ma yeewoon këpp ni ma lan nga wax ci groupe de média groupe emedia man leen dama fier ci ñoom parce que liggéey bi attends lii la Sénégal soxla woon contenu la ñu soxla woon quoi. mais bon yaa ngi jël conseil maintenant yaa ngi noppalu liggéeyoo mais mënoo ñàkk bañ a yëg départ Malick thiandoum. barki Serigne Bamba mi ma yaakaar yëgguma ko. déedéet waay. barki Serigne Touba Mbacké. mais ak ni ngeen di defee ndànk-ndànk nii ngir bëgg a jëm te kanam ngeen ñàkk ku mel ni Malick du am lu mu. ah man loolu yëgguma ko il faut après ma woo thiandoum il faut ma woo thiandoum yaa il faut ma ci woo thiandoum ni ko loolu may dégg. nag bon mi dem na GFM ah oui espérons bon je sais pas mais après nañ ci xam dara. waaw mais mi-temps ngeen. mi-temps nag ma dugg ci biir. jaajëf Dross.